yore jeunesse bi askan bi daal di fépp foog ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yoroon nag il est temps pour ñu daal di jël li nga xamante ne moom mooy yeneen loxo jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ba tax na tey dinañ ci janoox ñaar ñoo xamante ne donte seen temps xat na amuñu jot ndax kat ay responsable politique lañ yoo xamante ne dañoo nekk ay responsable ci ay gox ak goxaat ba tax na ñi siy mën a disponible la ñuy jël à travers ñooñu on avait vraiment voulu ki nga xamante ne moom mooy le directeur de la CNQP ñu gën ko xam ci Bassirou Diouf moom mu daal di dugg wax ni mu gisee les premières tendances yi nga xamante ne ça se trouve dans la région de Fatick. Deuxième bi mooy ki nga xamante ne mooy Ounith Touré mu doon directeur Amdi waaye tamit nekk koo xamante ne moom ci boppam allié la ci Pastef. Troisième bi mooy ki nga xam ne mooy Babou Diouf ñoom ñëpp ku ci yemb dina dugg ak ki nga xamante ne mooy Amady Baro Diouf par la complicité de la régie dañu ñëw jël ki nga xamante ne moom mooy Ounith Touré ñu gën ko xam ci DG bu Amdi ndax moom kat mu ngi def liggéey bu am solo ci li nga xamante ne mooy Pastef notamment dans la région de Fatick waaye plus particulièrement fi nga xamante ne moom mooy commune moom teewaayam ak avem ak li nga xamante ne mooy xalaatam ak gis-gisam ci les premières tendances yi nga xamante ne donte duñ globaliser mais ay premières tendances la ñuy wax parce que les résultats ne sont pas encore complets bu fekkee yembat na dañ koy jël mu wax ñu nan la jàngatee li nga xamante ne moom mooy maanaam exactement les premières tendances de l'élection législative 2024. xam naa dañ koy taaxirlu ñàkkul après dina ñëw dugg ci biir waaw salaamualeykum. oui asalaamaaleykum. ñu ngi lay ziare bu baax. oui ça va alhamdulilah. waaw ñu ngi lay ziare le directeur Ounith ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. merci beaucoup. ñuy am mbégte bu baax a baax xaw ma ndax félicitation lañ lay wax am déet waaye tamit ñu ngi lay nuyu ana lay nuyoo mbokku téléspectateurs yu Jama TV yu lay bàyyi xel actuellement en direct. d'accord merci beaucoup maa ngi leen nuyu bu baax. di nuyu téléspectateurs yu Jama TV yëpp. di leen ziar bu baax a baax. di leen nuyu itam di ziar bu baax. ñu ngi lay fay tey di dimanche 17 septembre 2024 Sénégal doon def li nga xamante ne c'est une fête pour la démocratie sénégalaise. Mais d'abord tey bi nga xëyee j'espère def nga ko comme leader yëpp dem def sa droit civique exactement. tout à fait. ok léegi première tendance yi tey dañuy lay indi ay chiffres yoo xam ne da nga ñu koy jàngatal parce que dañ ko jëlee ci dans la commune de Thiaré Ndialgui exactement. tout à fait tey boo demee commune bu Thiaré Ndialgui nga fekk njilaaseem da ngay fekk ne. Bureau numéro 1 foofu da ngay gis ne Pastef am na 107 li nga xamante ne mooy voix mais ànd liggéeyal je sais pas askan bi et consort am 32 voix takku wàllu am 18 voix ñi nga xamante nag reste ay 3 voix la ñu am y a pas photo dans la commune de Thiaré Ndialgui notamment vous avez bel et bien laminé là-bas lan mooy sa première impression. waaw sant yàlla bu baax. gannaaw bu ñu mayee ñu battre campagne ci jàmm ak salaam. Convaincre population bi. yàlla dogal mu mayaat ñu. ñu fekkee bisub tey gii di 17 novembre 2024. le jour du scrutin. voté ci jàmm ak salaam. ba heure bii ñuy wax ne mun nañu jàpp ne ñun ñoo gagné élection yi largement. dans la commune de Thiaré Ndialgui. pour que démocratie nag règne fi définitivement. Et que nous changions définitivement le système. Parce que ils appartenaient au système de Benno Bokk Yakaar. L'actuel maire de la commune de Thiaré, qui est toujours régisseur des bourses au niveau de l'université de Cheikh Anta Diop de Dakar, moom ci boppam, il a perdu tous les grands bureaux de vote de la commune de Thiaré Ndialgui. Bon, c'était les grands bureaux de vote du Thiaré Ndialgui centre, il a perdu totalement. Ndilasem, il a perdu. Tofaï, les 2 bureaux de vote, il a perdu. Ndofane Mouride, il a perdu. Maronem, il a perdu. Ndofène, il a perdu. Bof Louloum, il a perdu. Je veux dire, tous les bureaux de vote, il a perdu. Li mu gagné mooy bureau de vote am
et un autre bureau de vote qui est toujours dans son fief, mu nekk le bureau de vote de Ndémen. Donc nous pouvons dire sans risque de nous tromper que le PASTEF et ses alliés ont triomphé largement dans la commune de Thiaré Ndialgui. kon loolu moo tax ñu sant ci bu baax a baax yàlla. Voilà. Ok dafa am antagonisme wala c'est paradoxal ou bien parce que bokk na ci maire yi nga xamante ne il faisait partie des maires les plus influents en matière de je dirais pas marketing politique ou bien mais tey bu askan bi mel ni lu fippu ñëw décider catégoriquement ànd ak la coalition ou le parti Pastef loolu ban constant nga ci am exactement. Excellent dafa am loo xamee ni logique la. C'est une cohérence toute logique. bu ñu àndoon ñun normalement lors de la présidentielle. dañu ko naroon a gagné fii. waaye il y avait quelques détails yoo xam ne entre le PASTEF ak sama mouvement. moo tax ànduñu woon au niveau des ci élection présidentielle bi. waaye bu ñu yàlla suturaale ba ñu ànd élection législative je leur avais dit carrément. que nous allons gagner. parce que fii en réalité ñun ñoo majoritaire. boo seetloo élection municipale yi nga xam ne man dama participer woon au nom de mon propre mouvement. moom mu demoon. moom moo nekkoon premier man ma nekk deuxième. écart de voix yi ñoree woon bëriwul woon c'était dans son bureau de vote. léegi kon man su ma ñëwee ànd ak Pastef. mais il est clair que nous allons gagner. ndax sa électorat moo waral man la c'est tout way sama électorat. su ma ko àndee ak Pastef moom laa def actuellement. moo waral nous on gagne c'est une logique toute cohérente. dañu descendre sur le terrain. chaque jour ñu doon baat campagne. ba campagne bi yëpp jeex. ñu voter toog sécuriser le vote. oui c'est pour la première fois. que moom muy perte élection dans la commune de Thiaré Ndialgui. le maire. mais nag c'est une logique. parce que ñun on a bien travaillé. et que la population s'est approprié. le projet vision 2050 du président Ousmane Sonko et de Bassirou Diomaye Faye. ok léegi laataa ñu laa bàyyi une toute avant dernière question dañoo gis ne boo demee bureau bu njëkk bi ci biir Thiaré centre exactement da ngay gis ne maanaam Pastef dafa am 134 voix ci premier bureau bi moom mu ñëw am 39 moom le maire Badara Ndiaye 39 voix léegi bu ñu waxee ci politique de développement ñëpp xam nañ ne Thiaré desul ginnaaw exactement léegi bu ñu demee tey boo ki nga xamante ne il réalise il fait des perfections et consorts n'empêche day am des sanctions négatives mënoon nañu wax ci village environnant yi sax mais certainement ci yenn bureau yoo xamante ne sax investissement am yëpp foofu la ëppee foofu daf cee lajj exactement quoi est-ce que loolu défi boobu xam ngeen défi bi nga xamante ne jëlee fi koo xamante ne c'était un réalisateur ngeen ñëw ngeen baal ma ñenn ñi dañuy naan populisme mooy far waa Pastef avec leur discours mais est-ce que ci côté perfectionnement ak réalisation vous aspirez mairie yaa ngi ñëw leneen yaa ngi ñëw défi bi est-ce que du lu diis exactement. non au contraire xam nga nous sommes des acteurs politiques. et avant d'être des acteurs politiques nous sommes des acteurs de développement. man je suis chef d'entreprise. ñun li ñu xam. mooy moom. il ne m'a jamais gagné man dans le centre de vote de Thiaré Ndialgui. nga xam c'est le plus grand centre de vote. fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee. mon mouvement est plus puissant que moom. organisation politique am dans le centre de Thiaré. toute élection bu ma mus a participer moom musuma fi gagné. dama koy raw lu bari. loolu c'est une logique. parce que réalisation yi ngay wax moom étant maire. man étant un acteur de développement li ma réalisé ma këpp. évidemment xam nga ci dara. alors donc logiquement munuma gagner dans le bureau de vote de Thiaré Ndialgui mënut a nekk parce que wax naa la ne depuis bu ma tàmbalee politique ba léegi musuma gagner les bureaux de vote de Thiaré Ndialgui musuma perte. man musuma ko perte. ok kon tey c'est une logique que ñun ñu gagner ko. vous prouverez que exemple vous Ousmane Sonko a battu monsieur le maire et non pas ses adversaires. Non, tous ensemble nous avons gagné. Que ce soit le mouvement Jambar dont je suis président, le PASTEF qui est un parti boo xam ne c'est un allié là, et d'autres alliés, nous ensemble nous avons battu campagne et nous avons gagné ces élections. C'était un travail de groupe et non pas individuel. Évidemment. Tout à fait.
Et vraiment, je sais que vous n'avez pas beaucoup de temps. Et quel serait votre dernier mot exactement? Tout en di vous sant remerciant. yàlla Hein? di sant yàlla bu baax a baax bi mu ñu mayee ñu fekkee tal ba lii nga xam yàgg nañ ko bëgg mooy instaurer définitivement le changement à Thiaroye pour aller vers ce que l'on appelle le développement endogène ñu am ko avec le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le premier ministre Ousmane Sonko di leen sant bu baax yi leen gërëm aussi ak seen téléspectateur macha allah ñu ngi am ci yow bu baax a baax mbégte monsieur le Jokka directeur Ndial jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax. allez merci beaucoup macha allah macha allah. merci bien ay ca mbokk yi ñoo ko gisandoor mu nekk monsieur mun naa wax monsieur le maire parce que demoon na candidat ci élection législative yu 2022 waaye tamit mu nekk le directeur général de l'Institut Amdi boo xam ne école bu am influence la fii ci Dakar waaye tamit nekk koo xamante ne maanaam ay jéegoom ci wàllu politique de développement et social kenn dootu ko naatable ba tax na rek comme ni ñu ko waxee il va falloir comme il fait partie des leaders charismatiques yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk Thiaroye il faut ñu jël ko mais tamit di courage à monsieur le maire Badara li mu koy wax askan bi moom xoolatu ñu koy réaliser ñoom dañuy fal rek ci seen bëgg-bëgg te àdduna bu demee ba ndaw ñi am loo xamante ne ñoom la loolu lañ namm dañ ko siy topp